يا رحمن يا غفرنا فسل بتسليم على غير من رفع يا الله يا رحمن day wax yi nga xam ne day tax a mucc ba noppi am yiwu aduna ak alaxira rawante na wërsëg wu lewalew mu ne bokk na ci yooya julli yor yor sàmmonte julli yor yor yonent bi nee na day tax nga am wërsëg tàggoog ñàkk julli gu bokkut ak yor yor itam noonu la mel mboolem julli naafile yi loo ci baril di sàmmonteeg moom rek day tax nga tàggoog ñàkk barile wërsëg lu bokkut ak nag tuyaabay alaxira ja yonent bi nee woon Abu Hurayra del farlu ci julli te di ko digal sa waa kër ndax boo farloo ci julli te di ko digal sa waa kër ngeen bokk di sàmmonteeg julli juróom ak xeeti julli naafile yi yàlla dalay andil wërsëg woo xam ne sax foogoo ko woon yaag sa njaboot bokk na ci tax a mucc tey tax am lépp loo bëgg nga taxoo am jàpp saa yoo tojlee daldi jàppaat ibnu abdissalaam dafa bokkoon ci yahood yi walbatiku dugg ci lislaam mu ne fekk naa ci lenn ci téere yi yàlla wàcce woon ci asamaan ñu ne fekk na ci yenn téere yi ñu bind ci ne ku fexe ba saa yoo tojlee daal di jàppaat di moytoo dugg ci néegi jigéen ñi di moytoo wuti alal noo xam ne léwut ku boole yooyu yàlla wërsëgal ko ci àdduna wërsëg bu yaatoo yaatu woo xam ne kenn du ko mën a takk ak xam na mu toll bokk na ci taxam wërsëg bu yaatu te lew nga farlu ci saa yoo duggee sa kër rek nuyu ña nga fa fekk su fekkee fekkoo fa kenn nag nga nuyu sa bopp ak malaaka yi ànd yow wax assalaamu alayna wa ala ibadillahi salihin loolu dana tax a bari wërsëgu yaatu te lew bokk na ci tax yàlla bari sa wërsëg nga tudde sa doom Muhammad wala Ahmad maanaam tudde ko yonante bi dana tax yàlla may la wërsëgu yaatoo yaatu mu ne nee na kuy tëdd jàng aw saar ci alquran foofu nag moom ràññale wuñu fi wenn saar mel ne kon saar woo jàng rek mu baax booy tëdd daal jàng aw saar ci alquran yàlla dalay booleeg malaaka moo xam ne moo lay sàmm ba dara du la mën a lor ba ngay yeewu daañu tàmm nag booy tëdd nga jàng fatiha ak kursiyu ak lixlaas ak falaq ak naasi